ju mystique mi ngi noonu ci néegu ñax bi waaye jëmm ju doy waar pël bi moom la waajuram wu góor cosaanoo woon fële ca Njàmbur mais ay jamono jot muy dox di màngaan ba yegg ci dëkk bu ñuy wax Ndoyeen Pël boobaak léegi bi mu fi sancee def na fi ay jumaa mais bëri na ay chef d'état ak ay nit ñoo xamante ni ci pays Afrique la ñuy jógee di fi fekk si waajuram bu góor mais moom mi di sëñ Thierno Ba bokk na ci ñi ëpp xam-xam ci ñi ma xam tey lépp loo xamante ni waajuram mi ngi koy liggéey ci xam-xam jëmm ji moom la teg loxoom ci wàllum liggéey bi mu ne ma kaay ma am lu ma la leeral ci année bu bees bii ñu dugg muy 2024 mais diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang gis nañ ne ñaari mbër yi kenn ku nekk am na fu mu jaar ak yow waaye tey dana ma dinaa neutre wax li nga xamante ni moom la seet gi wane seet gi comme ne yaay daan waaye comme ne da ngay daanu donte sama xarit nga Boy Niang xaritam la mais Modou Lo xaritam la waaye nee na ma seet du ma ci tatu nekk tey ma wax la lamb ji ni muy demee gis na ko noonu mu jël leget gi di comp ci sunguf si di xëpp ci li nga xamante ni moom mooy njaq yi mbokk yi bërëb bi bëriwul ku yor alal ci dëkk bii te sanguwoo ci bëriwul koo xamante ni njiitum réew nga ci Afrique te ñëwoo ci dëkk bii di Ndoyeen Pël sëriñ bi ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi ñu soog a dugg nag ci combat bi wax nag lan mooy saraxu 2024 wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa radiyallahu an ashab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim ñu ngi sant yàlla di julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla defal ñu tawfiq ak taysir ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke alquran karim di nuyu réew mi yëpp kilifa diine kilifa aada yi di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm alhamdulillah sëriñ bi tey buñ ne xam-xam sa wajuru góor di Baye Thierno Nourou Ba yàlla dogal am na téeméeri at mais bëriwul kilifa goo xamante ni nekk na ci dëkk bi wala sous région bi mu fu mel ne Burkina wala fu mel ne Guinée Bissau te ñëwoo ci dëkk bii di Ndoyeen Pël sangu su fi mais dañoo seetlu ne borom xam-xam bu ñëwee ci dëkk bi di sàkku xam-xam sa wajur dafa wax ne ko demal ci Thierno mu jox la secret yi ñu ne góor gi li ëppoon ci gàllaaj yi mu yor yow yaa ko téye tey xam-xam boobu tax na kenn ku nekk mi ngi lay ñëwal di jóge fu ne ci àdduna bi ñaar ñiy bëri nag muy Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang ñu seetlu ne ñaar ñëpp say nit lañ parce que boo xewlee dara ci dëkk bi kenn ku nekk day bàyyi lim jàppoon ñëw ci village bii di Ndoyeen Pël teewal la tey ban taxawaay nga am ci sa ñaari xarit di bëri muy Modou Lo ak Boy Niang. alhamdulillah ñaari champion la te Sénégal la ndam li génnul Sénégal ñoom ñaar ñëpp macha allah ñu mérité liñ doon waaye di wax ne gis moom yàlla moom ndam moo koy joxe luñ ci gis dañ koy wax amul kii la wala la luñ ci gis daal luñ ci yàlla woon incha allahu taala dinañ ko wax ci waa réew mi yëpp incha allah li nga seet ci làmb ji gis ko nga da nga koy wax incha allahu taala mais sëñ bi tey bala maa dugg ak yow foofu sax di waxtaanee seet wala ñuy waxtaanee yenn yi dinaa ñëw ci njaq loo xamante ni ñu bëree dañuy wax naan boo àggee Ndoyeen Pël fexeel ba sëriñ bi am na njaq loo xamante ni moo jublu soowu ci kaw xeer bi ngay taxaw sangu fa boo fa sanguwee lépp loo yóotu jot ko sëñ bi tey damaa gis biñ ñëwee foofu nga taxaw muy ci xeer wi fii la ñu gis kilifa yi borom xam-xam yi ñëw di fi cappu di jël li nga xamante mooy leget gi di ko tànq ci ndaali di sotti seen kaw jublu fi nga xamante moom mooy soowu lii ban njariñ lay def. alhamdulillah fii mooy garabu Dakar bu nekk ci xorondong ñi am xam-xam tegtal xam nañ ci lan lay dox wax nañ ko waxati ko waaye dañ koy leeral rek ñun suñ lépp ci xam-xam lañ koy teg xam-xam du fen ni tey fen boo tegoo ci yoon bi rek fi nga jëm di nga fa yegg ala kulli xaalin di wax ne ñetti ndaa yi alhamdulilah yàqu-yàqu lum rëy ak jafe-jafe ku yàlla ombal mu indi la fa bi iznillahi taala yàlla dina la tàqaleeg ci ay jafe-jafe si barke yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di wax ne lu doy waar moo fi nekk bee ngay gis mu nekk liggéey cat làmmiñ umu tëju jafe-jafe lu mu rëy fu ma mënta toll macha allahu taala boo fi sangooyee liggéey cat lamiñ su dee korte faaw nga leeral leen laal sa loxo ñu xam ban la ci parce que nit ñi dañuy seet mais seen bët dëkk ba bii ngay gis nii macha allah ku fi sangu fii si kattanu yàlla liggéey cat lamiñ umuteju loolem jafe-jafe loo xam ak loo yëgut sax boo fi laalee dafa mel ni que jour boobu nga judd incha bii nii ngay gis nii bu dee bii waa bii xam nga nit ki balaa nga koy defal bayre wala ubbeeku foog nga aaru ba pare soo muccee si làmmiñ ak si cat wax dëgg yàlla jafe-jafe yooyu yëpp loolu yëpp soo muccee si jafe-jafe yooyu nga soog a ut liñ naan wërsëg bii nag sa mbir lum dëgër
réew mi su nekkoon 1 million moo fi nekk yàlla di ko séddale kenn du la ci ëppale di nga am bayre loo def dina neex nit ñi mooy ñaareelu njaq bii nii ngay gis waaw loo def dina neex nit ñi loo wax dina neex nit ñi incha allah te sa buntu wërsëg yi dinañ ubbeeku loo yootu dina la yomba ci barke yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wasallam mu nekk ay sunguf yoo xamante ne dañ ko utin ci bésam ak ci waxtoom ak ci eeram mu nekk ay mbir yu fasantikoo dañ koy def mboolem luy ubbi ak luy joxe bayre mu ngi ci njaq bii nii macha allah ñu ñëw ci bii mooy wàllu xëccoo bii ne dafa mel ne moom la nit ki di sangoo di taxaw ci kaw doj wi bii foog nga taxaw ci kaw dara doo yem doo taxaw ci kaw suuf si foog nga taxaw ci loo xamante ne da ngay yëkkati ko luñ doon xëccoo ñaari nit wala millions yi personnes boo sangoo bii wallahi al azim ci barke yonent yàlla muhammadin yow yaa koy am lu mu mënti doon xëccoo rek xëccoo nag dafa bëri façon xëccoo réewan ci xëccoo lambañ ci xëccoo fubalan ci xëccoo palaasang wi xëccoo barab ku fi sangu loo mënta xëccu laa la wax bii boo ci sangoo incha allahu taala yàlla dina ko teg say loxo ci barke yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci barke alquranu karim Dakar bii nag kër jàmbur la am na lu fi dëkk loolu jiitu nañ ay 3 téeméeri at ci gannaaw ku fi ñëw du lii ngay gis kese am na lu fi yàlla def fii bari bu jinne la dafa mel ne jinne du dëkk ci kër nit mooy dëkk ci kër yaa ngaa dégg sax ñu ne ku bëgg a jinne su bëggee Dakar ku yegg daanu walillahi alhamdu fii ku fi ñëw incha allahu taala dina am leneen lu yàlla def ci yow loo xam ne sa aju dina faju zahiran wa batinan ci barke yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke alquran te fii nag ma wax la benn mbir mu ngi ànd ak rawaan yoo xamante ne nit ku dul aajam faju sax di nga tayal doo fi ñëw far incha allahu taala sëriñ bi dama bëgg ñu génn ci biir àll bi ñu toog waxtaanee leneen loo xamante ni la ci yàlla may yaakaar naa lim ko may ci sëriñ bëriwul muy takk nit ki boole góor ak jigéen ñu bëggante noobu pël waaye noobu caxat gi noobu ñàppantaan gi sëñ bi xeetu noob li nga ci yor bëri na nañ jëm ci biti waxtaanee di génn mais tey lii mu yor nii kenn xamul ban xeetu ñàppantaan la waaye en tout cas jigéen gum ci téyel sa góor ci ginnaaw yàlla ak kattanam kenn doon mënta fexe ba yow mii kookee du la bëgg mbokki jëmm ji pël la waaye jëmm ju bëri xam-xam la jëmm ju misik la borom xam-xam la te li ko yàlla may bëri na ay waajuram ñoo bàyyi ko woon fa nga xamante ni mooy diwaanu Njàmbur ñëw ba fii nga xamante ni moom mooy Ndoyeen Pël sanc fi boobaak léegi nag lu ne mi ngi leen fiy fekk gis nga ko noonu muy xuus du xott di dugg ci fi nga xamante ni moom mooy diggu àll bi waaye diggu tool bi foofu muy tollool am na sànqaleñ yoo xamante ni nekk nañ foofu waaye am na li nga xamante ni moom mooy bërëbu xorondom nag am na loo xamante ni tegtal la seex bi tey da ngay leeral Sénégalais yi bërëb bi nga tiim noonu muy këru xorondom gi lan la mën a def ci dundu doomu aadama. gis nga lii mooy xorondom gis ngeen melentaan yi ñu ngi dem ak ñëw alhamdulilah ku am place di jaay bëgg nit ñi di jaabanti di dem ak ñëw muy Bayre Njaay bayre bi tax nit ñi jublu la ñu bëgg la ak Bayre Njaay du benn ku am place fii dañ la fi defal secret boo xamante ne ci xorondong bi lépp loo jaay dina jar nit ñi dañuy jaabanti di dem ak ñëw loo mënta jaay incha allahu taala ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sa place nit ñi dinañ ko wër dinañ dem di ñëw te dina la amal njëriñ Bayre Njaay ku ko soxla fii ngay ñëw ñu jox la ci loo xamante ne lépp loo jaay ci kattun yàlla nit ñi dinañ ko jënd incha allahu taala. tey bëggoon nañoo xam ñii seetaan lii nga téye lan la. alhamdulilah lii mooy ñappantaan pa alpulaar di ko wax ne ñàkku bere mooy loo xamante ne su jàppee du bàyyi. waaw xam nga nopp dañuy wax ne nit ki boo ko jàppee si nopp ala kulli haalin waaw ñàppantaan bi moo nekk nii lii su jàppee du bàyyi njàppaan la su jàppee du bàyyi dañuy wax ne koo nopp sëyu nopp su amee 7 weer wala 6 mois yaa ngi dégg mu deñ loolu du dëgg noobu ñàppantaan koo ci nopp ci turam ak ci turiyaayam jant bi suy xëy suy jóg ak buy dugg 7 fan laala may ci salaali Muhammad walaali Muhammad teeɗe kum meɗe kum teeɗima laalaɗe haare kaari mbattumiɗe laalaɗe hoore kaari looli ko si jappa dow tuuracci loo ko wax mu def loo ko tere mu bàyyi si kattoon yàlla ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu muy góor muy jigéen koo bëgg mu toppale xelam ak xolam soppeeku nekk ci yow loo ko wax mu def da ngay ñëw fii soo ma joxee dara gisoo nga ñëw ma delloo la li ma la joxoon ci barke yonent yàlla Muhammad képp kuy laam-laame noob am nag amut ñëwal ñu noob la si noobu ñàppantaan incha allah ko si jàpp dootu la rëcc loo ko wax mu def te fekk gisul wala mu dëggal du am jàmm te ay jàll dafa am waxtu buñ koy def suba ak ngoon foo ko defee guddeeg bëccëg mu am incha allahu taala dina la jublu loo ko wax mu def loo ko tere mu bàyyi incha allahu taala. su ma la laajee fay coow. waaw fay coow nañ dem moom la nuñ koy defee coow boo xam ne soo ko xasee ba fay kenn dootu ci wax ku ci wax nga jógee fi. ca néegu ñax ba war a wax sénégalais tey coow bu yëngoo
mu mel ne coowal politique wala sax nit ki di la tëkku wala nga amel nit ki loo xamante ni bëggatoo mu wax ca nan ngay def ba coow loolee fay wala ñu jékki-jékki di la mbamb nga bëgg mbamb loolu arrêté fan ngay jaar ba kenn dootu ca waxati gis nga sëriñ bi mi nga doon di dox di jubali ca boori ni muy tàkk mbokk yi tey fii xam-xam rek ngeen fiy gis ndax jëmm ji xeetu mystique lim ci découvrir jàngale ko waaye di ko wan Sénégal lay kenn xam lu mu toll sëñ bi taal bu tàkk bi pour lan la. fay coow boo xamante ne dañ ko bëgg a génnee diggante suuf ak asmaan fay wax soo fi defee turu ki yore coow li wala coow boo xamante ne ñëpp si wax boo ñëwee taal safara bi def ci liñ ciy def incha allahu taala boo ko ci sottee nii nga suul ko lépp kenn dootul waxati ci wax ji ci saasi ñëpp dinañ ci noppi koo indil wax ji sax dina ci tayal. déet ak coow lu mu rëy rëy. coow lu mu mënti toll loo xam ne nit a koy wax incha allahu taala déggoo li ma la wax feeg néew jógee wut armée la mu ñëw si kër gi xam nga mosoo gis loolu wax ji laa la wax kenn dootu ci waxati. fay coow rap mooy tëj lan. làmmiñu nit kenn dootu ci waxati laa wax. da ngay ñu defal loo xamante ni soo ko xasee ba wane gannaaw. coow loolu kenn dootu ci waxati incha allah ci néegu ñax bi nee na ma fii laay gisee lii xew ci Sénégal bu ñuy wax naan sëñ Thierno Ba dafa mën a seet bokk na ci li koy dooleel mooy bërëb bii di bërëb bu rawaan di bërëb bu tuur muy néegu ñax bi pujj bi nekk ci kaw bu ko tiimee ba mu toog ci suuf ron ko loolu lay gis nga ko noonu mu sëgg ci leget gi war a jàkkaarloog soxlay doomu aadama yi combat Boy Niang ak ki nga xamante moom mooy Modou Lo sëñ bi tey ñu waxtaanee seet. alhamdulilah xam nga mënoo wax aajo yi nit te waxoo seet. nit ki yaakaar naa balaa ngay xam soxlam di nga def seet turam ci tur yaayam mooy génnee léppam lépp loo xamante ne nekk na si moom nga génnee ko ci ngay mën a xam yan sangan nga koy defal yan sarax nga koy defal incha allahu taala kon daal seet bu leer ku ko bëgg da ngay joxe sa tur ak sa tur yaay boo fi ñëwee ñu xam sa lu passé ak luy ñëw incha allahu taala su dee da ngaa sori sa tur ak sa tur yaay ngay joxe boo ko joxee si kàttun yàlla incha allah den xam lépp lu nekk si yow incha allahu taala si kàttun yàlla. kon lii maanaam ci ndox mi ngay seetee ak leget gi. fii ngay gis lépp soo waxee turam ak tur yaayam léppam ngay gis lépp lu mën da nekk si moom da nga koy gis incha allahu taala. sa combat ñaari xarit yi diggante Modou Lo ak Ama Baldé. combat bi nag. Modou Lo Boy Niang. combat bi sarax moo koy gagné. allahu akbar. te sarax bi incha allahu taala ku ci ëppaloo saraxe wala ku ko def bi iznillahi taala yàlla dina la ci may ndam de dafa am loo xamante ne mbiru baatin la duñ ko mën a wax nii incha allahu taala waaye daal sarax la sarax boobu incha allah ci bés boobu bés bu njëkk ci atu yonent yàlla Isa milaadi incha allahu taala ku ko def ci altine bi bés boobu yàlla dina la jox ndam saraxu 2024 waaw saraxu 2024 incha allah at la boo xamante ne at bu doy waar la ku ci mënuloo musloo nga muslu ci yàlla musal la si jafe-jafe àddina ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke alquran ngi ñaanal yàlla àddina bi yëpp fu ñu mënti nekk yàlla defal leen jàmm defal leen tawfiq taysir ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke alquranul karim ay to tey dégg ngeen sëñ Thierno Ba waxtaan wu am solo bi mu waxtaan ñu fekk soon ko fii di Ndoyeen Pël di dëkk cosaan boo xamante ni dëkk la boo xamante ni bi ko ay waajuram sancee yàgg na nekk fii ci ginnaaw Sébikotane ay ci mbokk yi numéro yooyu affiché mooy numéro téléphone sëriñ bi képp ku ko ci woo rek di nga ko jot yéen ñi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah